ma dellooti fent ab daaj basaayir sa di baatin jullee gënum maaj. fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar ci la sëriñ bi demoon ci géej gi. bi muy dem ci géej gi nag fekk na lislaam tumranke woon lool ba tubaab yi fi nekkoon notoor nguur yàlla yi ba kenn ñemewul woon a wax ci lislaam. mooy bis bi nga xam ne ci la yoonu murit di màggal waaye mi ngi koy màggal ci ndigalu sëriñ bi. sëriñ bi joxe woon ndigal ci njaareem atum 1339 di 1921 ci Talsasine mu waxoon ne bis bi nga xam ne ci laa génne woon sama kër gee ci Mbàkke Baari Jolof yamoo fukki fan ak juróom ñett ci weeru safar ci atum 1895 newoon xarajtu yawma sabti saamini achar li xidmatil muxtaari fii sahri safar daal di dem liggéeyal li yonent bi salallaahu alayhi wa sallam bu dikkatee dee leen ma ci màggal. sëriñ bi génn na gaawu fukki fan ak juróom ñett ngir liggéeyali yonent bi ci lislaam. liggéey bi toll ci juróom ñetti at yu manqué tuuti mi ngi ko tàmbalee Mbàkke Baari génnee fa fajaru gaawu batale njaboot gi maam Cerno dajeek tubaab bi dajeek nasaraan bi dëkk bu ñu naan jeewal di yoor yooru gaawu ànd ak Leclerc mi nga xam ne moo jiite woon armée bi. sëriñ bi foofa yendu na fa fanaan fa ba xëy jóge fa dem Louga ba mu demee Louga nag fa la yendu ba tàkkusaan mu dem Ndar sëriñ bi ñëw na fa le 12 août di bisub altine tombeek ñaar fukki fan ci weeru safar def na fa it 38 jours foofee lu bari xew na fa waaye la ca gën a siiw ñu daldi ko atte ci le 5 septembre di bisub alxamis projet ba nag tàmbali 9h jeex 11h mu julli fa ñaari rakka bi mu noppee moom sëriñ bi ñu daldi tëral seenub atte ngir génne ko réew mi mu jóge Ndar ñëw Ndakaar def fa ñaari guddeem yooyee doog a déparé waat Dakar yemoog le 21 septembre jëm ci géej gi diggante Ndar ak Dakar ak Conakry fa la jullee julli géej gi ak si Conakry jóge fa dem Karambassa ci Côte d'Ivoire noonu la jaaree dem Gabon def fa juróom-ñaari at ak ay weer muy juróom-ñetti at di samaaniya hijjajin foofee la nekk diggante Libreville ak Mayumba def na fa juróomi at doog a ñëw Lambaréné ba mu ñëwee Lambaréné nag def na fa ñaari at foofa nag la jotee ndigal ci boroomam tubaab yi waroon koo delloosi waat ci réewam mu daal di ñibbisi le 11 novembre 1902 wàcc Dakar dem Ndar bi mu ñëwee Ndar nag ñëw na Daaru Salaam ba mu jugee Daaru Salaam moom sëriñ bi dem na Daaru Marnaan ci atum 1903 tubaab yi jëlaat ko yóbbu ko Gànnaar mu nekk fa 1903 ba 1907 moom sëriñ bi muy ñeenti ati Gànnaar jaar na fa barab yu bari fa la taalifee xasidaam gu siiw gii di xamdi wa shukri liman kulli bihi saara 1907 mu jóge fa ñu andi ko dëkk bu ñu naan Thiène Jolof mu def fa juróom-ñaari at moom sëriñ bi amoon na fa it ñaari kër bi mu tuddee ko Daaru Raxmaan bi mu tuddee ko Daaru Xuddoos ñu julee ko fa 1912 yóbbu ko Njaaréem mu ñëw Njaaréem atum Lassasin di 1330 di janvier 1912 fa la nekk ba 1921 ci Talsasine fa la natt ba Cheikh Balla Faali Jeng ni ko mu wax taalibe yi képp koo xam ne sama mbég sa mbég la bis bi bu dikkatee dee ma ci santale yàlla sama boroom dundalal na ko moom boppam moom sëriñ bi foofu ca Njaaréem du toll ci juróom-ñaari at mu wax ne itam nan ko ci berndeel li ko dalee ci ginaar ba ci giléem daldi wax ne bis la boo xam ne képp ku ma ci santale yàlla boo ëllëgee lépp lu ma ci sama boroom fay ñoo koy bokk 1927 bu mu ñibbisee Touba moom sëriñ bi ci la Cheikh Mouhamadul Fadal mii nga xam ne moom mooy nekkoon ñaareelu xalifaam daldi woote màggal gi fi Touba lii moo waral ñu di ko màggalee Touba seen portrait bi ki leen ko doon defal di seen mbokkum taalibe Ndey Kaché Bisri bëgg maam borom Touba xasida yi jërë ngeen jëf di wax wa salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñoo ngi leen di ñaanal màggalu jàmm ak salaam fitam waa gën a rëy mel ni Abdu Jàmbaar amum soxla ci kapteen wareewi soldaar